salaamaaleykum dal leen ak jàmm si seen émission confidence wolof njaay da naan nit ay garabam waaye loolu baax na ñu xoolaat ko soxna si dafa nekk si ay problème mu am ku mu yoreel xaalis kooku di ko taxawu parce que xaalis bi mu ko lebal xaalis boobu la waroon ngénte loolu tax na mu nekk si benn situation bu inconfortable loolu poussé ko muy dem di ut ku ko dimbali benn xaritam daal di koy boole benn paa pour paa bi mën koo jàppale si problème bi ñu xamal que ne nag paa bi borom baax la day dimbali nit ñi xelam daal di dal mu daal di am espoir si nu mu mën a génnee si situation gi si la daal di jël téléphone am woo paa bi fixel ko rendez-vous mu dem seeti paa bi këram paa bi nag si biiru waxtaan ne ko na mun a koo dimbali waaye pour mu dimbali ko il faut soxna si am lu mu defar moom maanaam il faut ñoom ñaar ñu tëdd li tax paa bi am sañ-sañu def lu mel noonu mooy que ne soxna si dafa nekk soxna soo xamante ne dafa jomm macha allah si wàllum taar yàlla deselu ko dara paa bi ba mu ko defee proposition boobu mbir mi dafa bett soxna si parce que soxna si xaarewul woon benn yoon lu mel noonu ci paa bi nañu dem déglu soxna si te ñëw am ku ma waxtaanal ne ko man de aw ma moyen wala ma man de dama ëmb mais sama jëkkër daf may dénk ay xaalis pour di préparer wu suñu ngénte affaire yooyu noonu mais mën naa la ci lebal nag benn somme ma ne ko waa man su ma amee 75 000 wala 100 000 dina baax mu ne ma man yor naa fi 100 000 xaaral ma lebal léegi bi ma lebalee nag ma def premier voyage of dëgg yàlla affaire bi baax ci mango bi deuxième bi tamit encore mu ñëw wax dëgg yàlla mu baax léegi troisième bi nag wala problème bi nekk troisième bi mu ñëwee ma am ku mu ko jox kooku tamit papam feebar ñu ne mu dem Guinée ma dem place am ba sonn après nag ci laa jot ne papam dafa feebar moo tax mu dem am bi nga xam ne moom mu ëmb dafay waaje accoucher am yuñ ma yabal tamit paa bi ma njëkk a dem moom daf ma dalal accueillir ma après mu ne ma waxal problème bi mu ko expliquer nag moom tamit mu ne ma loolu de amul problème wax dëgg yàlla lool moom som bu ndaw la sax wékket la mu ne ma mais nag de moom man duma def te yaana tax parce que xawma Sénégal rokki mi rokki la dangay am nooy def ak man daal maanaam comme mu ne ñu tëdd daal mu ne ñu tëdd bu ko defee moom mun ma dimbali ma ne ko man de duma def loolu parce que man dafa am ay valeur sama yaay tam daf ñu yar mu ne ma soo ko nangu rek sa morom dina ko nangu noonu man tam ma dem ba fan yi tamit mu woo ma benn jour ngoon mu ne ma foo toll ci sa problème bi ma ne ko yàlla baaf na man duma def kàttu lu bon def lu bon pour am dara ak dëkk bi dee bi nu mu bare affaire yooyu noonu bi boole waataat ma keneen encore dem naa ba wax ak moom mu ne ma lii la wax ma ne ko lii la wax mu ne loolu de jaaxal na ma moom sax teel ko gëm parce que paa bi moom am na 71 ans mu ne ma mais yow ma ne ko lii la ma wax mu ne ma loolu de doy na waar mais man maa ngi dute sax ci kooku mais bon jarul sax may ñëw foofu daal jarul may ñëw foofu noonu daal parce que tamit dafa yomb xëy na moom nee na xam na ko bu baax amaana moom am na lu ma xam ki moom loo xam ne man xamoo ko mais paa bi ma waxee moom téléphone daf ma dalal daal ni ma loolu moom du problème ñëwul ba ma ñëw mu ne ma ba xam foo toll ci sa problème bi ma ne ko sama problème bi réglé gul ma ne ko waaye man duma def kat lu bon def lu bon pour ni ñu koy waxee def lu bon maanaam pour am dara daal man duma def loolu noonu duma def loolu jaral ma ko sax nag tamit mais nag man tamit dafa am nu ma lay dimbalee ma ne ko noo may dimbalee mu ne ma xam nga Sénégal def fi lu baax xoom dangay def lu baax kenn du la fay waaw kay léegi nag dama bëgg daal yow nga wax ma noo ma mën a defal daal ma ne ko man mu ma laa defal dara boobu man tam sama xel ñëwaat na ci paabale li ma waxoon moom tamit encore moom dafa jaar moom ci dëgg bi xam naa nit ku direct la mu ne ma carrément léegi dangay ñëw ñu am na ñu def soo ñëwee bu ñu defee ba pare après man ma jox la nee na sax mën na ma dimbali sax ba ma remonté waat sama projet moom nee na mën na ma lebal mën na ma kii may 300 000 mais ci kaw ñu tëdd daal loolu la ma wax xam nga dama xam ne rek àdduna bi am na yu bari yoo xam ne jarul def daal def lu bon ngir am man je préfère sax des ak gàcce moo ma gënal def yenn ni daal parce que tey mën naa def lu bon ba pare génn auto tellement wala leneen ak leneen daal fekk ma ci te am na yenn xaalis yoo xam ne boo ko yoree yow bu dee nit ku baax nga xaw ma na nit ku bon de mais bu dee nit ku baax nga doo nekk kii conscience tranquille daal sa conscience du la ko may sama yaay ni muy yaree ni du def lu bon ngir am lu bon toujours boo defee lu bon nga foog ne yow kooku kese la yàlla mun na xëy un bon jour weer la affaire yooyu noonu parce que dañuy am éducation ñun ku def lu bon ngir am xaalis balaa nga yegg si yàlla na la ututul ci tali bi loolu la ñu màggaalee nag ba fi mu nekk nii paa bi ma ko waxee dafa ne loolu de mënul nekk loolu day dara fii say moromi morom boo bañee rek sa morom dafay nangu moom lii la ma wax moom soo bañee sa morom dafay nangu mu ne Sénégal fii affaire valeur rek yooyu noonu kenn incarné ko léegi daal. waaye mbir mi yemul foofu paa bi dafa continuer insister
pour jéem a jokkoo soxna si ngir ñoom ñaar ñu am luñ seex paa bi felal ko soxlam. soxna si nag xamal ko ne moom nekkul si yooyu dañ koo yar moom du def yu bon yooyu. ci la daal di delluwaat si ko boole paa bi mu explique ko lépp nu mu demee paa bi lu mu ko wax ak lu mu ko tontu yépp. xaritam boobu noonu ne ko loolu moom xamu ko woon ci paa bi waaye yàlla baax na léegi dina ko boole beneen waay joo xamante ne dina ko dimbali. xaritam bi daal di koy boole beneen waay ñi daal di waxtaan ak ñoom ñaar si biir wax waa ji xamal ko ne moom pour mu dimbali ko il va falloir ñoom ñaar ñu am wu ñu seex maanaam ñoom ñaar ñu tëdd. loolu nag dina soo koy soxna si parce que c'est la deuxième fois ñu koy proposer lu mel noonu si même problème. dañu delluwaat si wax ji ñu waxoon si njëlbeen ba nit mooy garabam. nit na la mën a nekkee si problème ñëw di wax problème ñu koy teg ay affaires yoo xamante ne loolu moral ak dignité mënu koo nangu diine sax nangu ko. xaritam bii ko boole paa yi est-ce que nekkul complice si mbir mi loolu lu jaral leeral la. situation gu mel mi xale yu jigéen yu bëri moom la ñu confronté wu si société bi surtout su fekkee ne danga nekk xale bu jigéen boo xamante ne dangaa jongoma góor yëpp yow la ñuy wër. ana lan mooy solution pour problème yu mel nii ana nan ngeen di gisee attitude du xale bu jigéen bi. question yooyu dañuy ñu bàyyi ngeen jox ñu seen xalaat à travers les commentaires sur ce ñoom leen di nuyu di leen sant bu baax a baax si di ngeen seetaan ci vidéo bi ñoom leen di ñaan ngeen abonné wu partage vidéo bi ba beneen.